مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على سوي التقدم tanasa'u xëcconte nañu almawta deega maxan boole seen wal kullu te kenn ku ne minhum ci ñoom shajuha ñeme na mbaa jàmbaare na yabux yi dana sàkku alliqaa taseet noon ya aw yusaa ba dee fikku narmeel li xubbi maahil xumami ngir sopp aji farji ay tiis ay naqar ay njàqare al xumam jamhu xummatin la ñoom saxaaba yi dañu doon xëccoo deega kenn ku ne ngërëmul yàlla jaral la lu ne nga fas yéene takku di jàmmaarloog noon yi ba lislaam di am la mu bëgg mbaa yow sa bakkan bañ koo fekke yow nga daanu daldi am ngërëmul yàlla buur bi sopp daal yonante bi ak bëgg koo yëkkatile lislaam di ko yàlla yónni tax na ñoom ñëpp ñu doon xëccoo deega kenn ku ne fas yéene dema dem ba jeex tàkk mbaa yonante bi mook boroomam ñu bokk am lañu bëgg waqaataloo te ñu xeex ak man ña nga xamee ne xadd nahaahum fekkoon na mu tàggee leen maanaam wax seenuk faatu shafiihu shufaa ay aji tinu way tinoo ña xatal xubaaru ba pënd ba sataxa jolli na bay na jabaanin diggante ab ragal wakamin ak jàmbaar wakamin jooju wakami yin mooy ciy cosaan nga bañ koy jaawaleeg min xayri haati wakami joojee moom kam ñaata mooy cay cosaan mu ne nag saxaaba yi dañoo dal di taxaw temm ci xeex ak noonu yàlla yooyu nga xam ne yonante bi yàlla baaxe woon na ko xamal ko fa xare bi mujj ak ñi nga xamee ne ci kilifa yéefar yi ñoo ca nara daanu dee kenn ku ne sax yàlla xamal ko fa muy daanoog fa muy deexe mu daal koy wax fa saasa njëkk sax loolay am kon nag saxaaba yi góor yàlla yi ñu ngi noonu di jàmmaarloog noonu yàlla yooyee bu mujj nee na pënd bi yëkkatiku ci seen diggante ñoom ñi nga xam ne ñooy soldaar yi yàlla yi te ñeme baraw gaynde pënd bi yëkkatiku seen digganteeg ñu ragal ñooñee ñu nasax ñooñee tuma naxaa topp dëgmal si mina sama ay bàyyikoo ci asamaan xaylun ay fas wa jundun akub kuréel azuma yooyu màgg nañ ñoom ñaar ila raisul kurama jëm ci kilifa way tedd ña bishran mbir muy mbégte bi xëyri wakamin ci lu dul njàqare amat dëxoo tëbb na ko rabbul anaami boroom mbindeef yi bi jundi am laakin ci kuréelub ay malaaka xaywaamin ñi di way màgg li àddadin ngir baril ab lim laa li lihaamin du ngir ñu xeexub malaaka dëgg-dëgg ardaw alag nañu dawit taxadumi waroom rëylu ga yàlla dafa tëbb yonante bi ak i gaayam ay malaaka yu ànd seeg ñoom ci xeex bi yàlla tàmbalee ci junni di dolli nag ba ci juróomi junni malaaka yi ba ñu ñëw dañoo war ci ay fas yu bule bokkut ak bula ñoom malaaka yi ñu amee ay kaala yu weex wala ay kaala yu puur kaala ya yooru ca seeni gannaaw yàlla nag daa yebal malaaka yooyu ngir dalal xoli jullit ñi du ngir malaaka yi xeex dëgg-dëgg xeexub malaaka ndax doole menn malaaka rekk xajul ci ñooñee ci misaal jibril dong ba ko yàlla digalee alak niti waa Loot dane buréet seeni dëkkukaay ba ca kaw mu xalab ko la féete woon kaw féete suuf mel ne yow mu sëgg
for ab dërëm siggi xool ba xam fa féete kaw ca dërëm ba nga xalab nag dërëm ba mu daanu fa féete woon kaw féete suuf kon malaaka yi teew gañu teew foofee ca Badar du ngir xeex dëgg-dëggi xeexub malaaka dañoo teew mel ne ay soldaar yi nit xeexub nit bari limub saxaaba ya dalal seeni xel ni sunu borom waxee ne iz tastaxiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafin loolu mooy ba mu leen tëbbee benn junni ba mu jàllee ba juróomi junni nag mooy la wax ci Ali Imran ne iz taqulu lil mu'minin alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi talaatati alaafin min al malaikati munzalin bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tuukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi xamsati alaafin min al malaikati musawwamin mu ne nag wa ma ja'alahu llahu illa bushra lakum wa li tatma'inna qulubukum bih wa man nasru illa min indillahi al azizil hakim ca dëgg-dëgg jàpp ñu woon ne xeex dana am yonent bi itam woote wutoon ne nan dem ca xare ba woote dogu li am daal mooy yonent bi dégg na ne Abu Sufyaan ànd naag gëléem yu bari yóbbaale alal ju bari ñu wuti ay marchandise nañ ko daan wutee te mu ngi ñëw nag ànd ak alal ju bari joojee ak gëléem yu bari yooyee te nit ñam àndal moom bariwuñu nit ñu néew la àndal mu ne nag saxaaba yi nan dem kari leen jot ca alal joojee def ko ci yoonu yàlla nga xam ne ba ñuy jot ñoom yonente bee ki gaayam ñetti téeméer rek nangam rek lañu te yaari fas dong moo ca nekkoon fasu Miqdaad ak fasu Zubayr ba tey gëléem ya yoroon taxu leen a bari dañu doon awante ñett ñu ne ñooy awante genn gëléem bu kee waree ba yàgg wàcc keneen war Abu Sufyaan ma nga xamee ne nag moo jiite woon njëgg moomee ba mu yëgee ne ngën ji mbindéef mi ngi ànd ak ay gaayam bëgg koo kar mook alal jaag ñam àndal dafa daal di yónnee ci waa Màkka yëgal leen ne leen Muhammad jóg na kat ànd ak gaayam ñi ngi may kar daal leen di ñëw xettali seen alal ju bari ji lu ngeen jàppoon rek bàyyi leen ko lu ngeen man dal leen koy def waa Màkka itam daal di waajtaayu xare wu mat a mat nañ junni mbaa ñu ëpp ko yàlla dogal nag far Abu Sufyaan moom raw wéeg gëléem yaag marchandise ma waa Màkka nag ñoom dogu rekk ci taseeg Muhammad xeex ak moom ba yàlla dogal nag xare boobu am ca na ko yàlla dogale sunu boroom dafa namoon yonante bi ngeen ji mbindéef sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak i saxaabaam amee tuyaabay jihaad gàddu itam jaloo reja nde bu sooboon yàlla ñépp gëm ko bu ko sooboon it malaaka ya mu yabal mu wax leen rekk ñu far benn yoon yéefar ya ñu jeex tàkk yonent bi noppalu mook ay gaayam waaye nag yàlla lii moo di ak nammeelam noona rekk la doxale dafa am nag wuute gu rëy rëy ci ndax malaaka yi bañ wàccee ca xare Badar ba xeex nañu am xeexuñu am ñu wax ne malaaka yi fu ñu mën di dem ci xare yonent bi itam daawuñu xeex waaye foofu ci Badar moom ca dëgg-dëgg xeex nañu ñu wax ne nag malaaka yi mësuñoo xeex ci benn barab ci xare yonante bi
ba ci Badar xeexuñu dañ cey boole indi ay tomb yu bare bari di ca leeral seeni tegtal ba Ibnu Abbas moom daa ànd ci ñu wax ne rek malaaka yi ca Badar xeex nañu waaye man nga nekkoon buñ xeexee itam dañoo xeex bu mel ni rek xeexub ñëw ñëw di leen dimbali si maanaam xeex bu mel ni xeexub saxaaba yooyee wa fiihimoo nekk na ci seen biir id waradu ba ñu rotee mooy ba ñu dikkee rek xaliluhoo xaritam ba al mu majjadu kadi kuñ teddal jibrilu te mooy jibril ni'ama amul moroom as sanadu sang bu yëkkatiku ba fawqa jawaadin ci kaw aw naaru góor shay zamin wu di aji gudd mu ne jibril mi xaritub ngeen ji mbindéef bokk na ci malaaka ya teewoon Badar waroon naaru góor wu tudd xay zoom li ñuy wax naa yonante yi ak nit yàlla yi xam gi ñu xam yàlla ak nañ koy ragale tax na yonante bi li ko yàlla xamalul lépp ci ngañaay ak ndam lim koy defal ci xare bi teewul da doon liwaayu yàlla di ko ñaan naa ko sunu boroom boo seetaanee kuréel su néew sii day ba ñu faagaagal leen boo amati ko la jaamu ci kaw suuf ba Abubakar naa ko ñaan yi doy na toroxlu gi doy na yàlla dana la may li nga bëgg may na la ko ba noppi boobee nag da yonante bi ne gàyyi maanaam xaw a nelaw tuuti rek naka mu yeewu nag ne Abubakar bégala bég sin naa Jibril mu amee kaala gu buur jàpp ci laa bi fasam nekk diggante asamaan ak suuf yonante bi ne bi mu séenee Jibril muy ñëw war ci fasam woowee Jibril da ko làqu as ndiir yonante bi ne ma gisaat ko ay bëñam moom Jibril mel ne dafa taq pënd maanaam ku yëngatu ci lu ko ñor lool ba kanamam fundooñ bu fekkee ne ñëbut gémmiñam dafa xaw a ŋa boo xoolee bëñ ya mën naa xaw a taq pënd ne noonu la ko Jibril feeñ waatee bi mu làqoo as ndiir yonante bi ne Abubakar Jibril nee na ma boobee ngay ñaan rek la yàlla nangu sag ñaan dal ma yebal man ak ñi ma àndal abshir ya aba bakr hada jibrilu muta'ammimun bi imamatin safraa آخذ بعنان فرسه بين السماء والأرض فلما نزل إلى الأرض تغيب عني ساعة ثم طلع على ثناياه النقع بفري بند يقول أتاك نصر الله إذ دعوته أخرجه البيهقي في الدلائل سرين بي واخنا كو ca الميمية جاءوا لبدر وفيهم حين جيئتهم جبريله فوق حيزوم الذي هجم والنقع فوق الثنايا قائلا برضا حيزوم سارع وخير الخلق بعد رمى